ñu ngi leen nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di jël nuyoo bi di ko jaarale ci sunu sang sunu sëriñ sëñ Abdou Aziz moom Cheikh Mouhamadou Awa Balla nga xam ne tey mooy kilifa ak jataay ñu àndoon ak sunu xarit sunu président sunu mbokkum président Ousmane Sonko mu ñëwoon ci fi mu war a ñëw ndax dëkk bii di Daaru Muxti du fi gan ndax ginnaaw ba yàlla wéyee ak yonent bi fii la def muy wéeruwaayam di ëpp buntam ndax sëñ ay dara mbàkkeem sëñ daan faj dañu ko bâtiment doo fa jaar dugg fa mukk te jaaroo ci buntu te yow sa buntu da nga koo jooyee ci Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti muy sëñ Abdou Mbàkke moom sëñ Cheikh Khady moom maam Thierno Ibrahim bu nee bàyyi Cheikh Khady nag mën na ni Cheikh Moustapha ndax léppam fii la donte ndaw laa man mii mbaar mii am naa lu ma fi fekke ci léppam mu ne woon day ñëw ànd ak sëñ Basiru imam lii nga xam ne nii moo dal ci umma islam bi bépp di sëñ Abbas Mbàkke moom Cheikh Ibra Fati ñëw siyaase ko njabootu sëñ Abbas waaye ñëw siyaase ko sëñ Basiru Anta Ñaŋ mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibrahima tey jii ci kaw suuf waaye ñëw siyaase ko Cheikh Moustapha Karim mi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Awa Balla bi mu génnee ci loolu sëñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Amsatu moom Cheikh Ibrahima Fati waajuróom làqu te kóllëre doxoon seen diggante mu ne du génn dëkk bi mukk te demul ci sëriñ Xaadim siyaar ko waajuróom wow noonu la ko defee ci sëriñ Saaliw mii moom soxna Nafi moom Cheikh Abdoul Khoudous waaye moom Cheikh Moustapha al Karim ñëw gi mu ñëw nag yépp suñu cër la waaye fii mu del si waat ci kër Cheikh Moustapha al Karim gii mooy suñu moomeel ndax ñun fii rek la ñu am fii rek la ñu yaakaar keroog li nga xam ni yàlla dogal nañ ñu ànd ak moom ci ñetti weer ci ginnaaw ba ànd ak moom dugg ci kaskaare bii suñu yaakaar de di amoon ci moom doole ko war na bu baax a baax ndax dañoo xam fi ñu ko dugal bala ñoo def dara wala ñuy jaale sëriñ Saliou di ko ci loxo sëriñ Abdoul Aziz ak sëriñ Koso ak sëriñ Kara ak sëriñ Cheikh ak ki rakkam dañuy ñaanal Cheikh Moustapha Satu Jaxate ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan wa yàlla mayoon nooyin jugu fi yàlla na ko may Cheikh Moustapha te ñu ànd koog moom ci daraje sëriñ Touba ci daraje maam Thierno Birahim ci bàkkeb alxuraan ak xasida ci mbooleem lu baax waaye ci loolu ci liñ wëlbatiku di ñaanal ci bàkkeb Cheikh Moustapha al Karim président Ousmane Sonko mii li mu bëgg ci réew mi ci jataay bii ak ëtt bu barkeel bii ëtt bu tedd bii nga xam ne yaakaar mosu fee jóge mukk dettu ginnaaw kanam rek yàlla bu yaakaaram tas bi dara jëy sëñ Modaw Balla ak njabootam ji président Ousmane Sonko daal nee na mi ngi siyaar sëriñ Saliou waajuróom yi te di ko bokk ak moom waaye di ko teg ci loxol waajuróom yi ak magam yi di sant ñëpp di gërëm ñëpp kenn ku ne li nga bëggoon a wax xam na ko ndax xol yëpp bëggandoo nañ ko ngir moom li tax ñu bëgg ko suñu Abdou Samad moom Cheikh Mouhamadou Awa Balla ba ma àndee moom ba dem këram dafa wax ni mas na maa ngi déglu ñëpp ñi fi mas a jaar waaye musuma dégg ba kenn tudd diine islam te yow nag diine ñor na la kon ñu ngi lay bàyyi xel te kookee di doomi Sëñ Modaw Balla ñu bañ ba def ko imaam yi Daarul Muxti kon loolee ak cër la kon ñëw nga foo war a ñëw ndax Sëñ Abdou Mbàkke fii mooy léppam kon président ñi ngi lay santaat ndax man na maa wax say kàddu ba pare dellu waxaat kàddu Sëñ Saliou ndax man fii ñooma moom ñi ngi lay ñaanal yàlla di la sant ci teewaay bii nga teew fii ci darajey Cheikh Moustapha mii ci biir yàlla defal la li nga bëgg ak mbooleem koo ko àndal lépp loo yaakaar ci diine l'islam yaakaar ko ci réew mi nam see teg sa loxo yàlla nga ci teg sa loxo waaye boo ci tegee sa loxo ba pare yàlla na la jig yàlla na la yàlla may xel moo ko mottulee ba def fi lu fi kenn mus a def yaakaar ji doomu aadama yi am ci yow tamit
yàlla na ko yàlla mottali ba seen yaakaar yàlla mu tas ñu ngi sant bu baax tey gërëm di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Modou Kara nee ndax jëm ji nga xam ne moo ko tax a jóg kon nag loolu boo ñëwee di ko jaare si mel na ne bu njaboot yëpp nga ko defal te sëriñ Moussa ci biir dëgg la noonu nag lu def lu may sant la bu baax a baax ndax noonu doona jotee démb tey sëriñ ndeysaan dëgg la baax ndeysaan doona jotee démb tey sëriñ wallaay wallaay ndax loolu suñu am sama wax la nga ñor ci loolu man bi moom a ñor ci moom dëgg la baax waaye yàlla def bi xamanteeg léegi itam ma gis ko muy nit ku baax di nit ku woyof di nit ko xam ne ku ubbi ko ku bëgg nit ndax man ba ma koy xam di ko bëgg ak di ko jaxasoo jéem boobu sax gisaguma ko am pas-pas maanaam ànd ak moom boobu dama ko dégg rek di dégg ay intervention yi def mu neex ma ne kii bu yàlla defee mu am li bëgg ci réew mi noonu li bëgg ci réew mi daal yàlla def yàlla teel ko ba yàlla dogal ba demee ba gisee ñu dem ba coloré jaar suñu diggante ngir yàlla te yàlla bi si ñëw Mbàkke waaye mu dolli ko ci ba maanaam nag yoonu suñu tubaab yi mu def kër Cheikh Ibrahima Faty ñu bunt yoonu sëriñ loolu nag ñu ci jar na xam nag dëgg la am na ñuy wax lii ñuy wax li ñu wax waaye loolu lépp lépp moom ni mu bëggee sëriñ tubaab yi ko bëgg fi mu teg sëriñ tubaab wala mu bëgg wala xam nga wallaay Mbàkke wallaay Mbàkke tuwaakal waaye nag loolu lépp ba yàlla dogal na ba yàlla dogal na ma gën ko nit bëgg gën ko sotti wallaay Mbàkke waaw te duñ ci teg lu may rek di ñaan yàlla ci dara ji sëriñ tubaab Ceerno amiin Mbàkke amiin barke suñu mu daw balla Cheikh Moustapha moom li mu baax ñi fi dem fa nga bëgg egg egg fa yàlla musal ci am ndox yàlla musal ci am ndox suñu tubaab musal ci pexe noonu musal ci pexe seytaane dara ji sëriñ tubaab yàlla bàyyi la sant loolu li mu bëgg lépp it sax dana jóg jaar ci aw yoon ba ñu am ci moom yaakaar seytaane fekk ko waaye loolu lépp yàlla nañ ci mucc lii itam sëñ bi day téléphone waaye bu soobee yàlla ba asamaan setee dana ànd ak bàyyi saa bi lépp dana dem moom dana ko leeral bu ko jotlee ba noppi nag dana sàkku it mu ñaanal après nag ñaanal nag ñaan bu yàlla moom wallaay Mbàkke wallaay loolu daal sant na la bu baax di fekk ni ko dégg bu baax a baax ndax ba loolu jàllee dañuy déggante teel di wax daal waaw tey li lay xamal réew mi ni nga ci toll ñii day da nga fa daje ñoom waaye ku la ci jox la ko ñaanal la wax la foofu te mën na ñoom day da ngaa dañu ay gàllankoor yoo xam ne dañu doon siyaare jéggi suñu mën tax a jaar yàlla dogal fii ñëpp nag ñuy ay daan doole yoo xam ne ña nga ca marché Thiaroye gi def seen day rek yóbbul ko Serigne Touba jóge jaar ci maam Thierno Biré daja fekk yow waaye gis nga ko jox la ko am na lu la wax ñëpp war nañ seen kefat kon nag li réew mi yaakaar ci yow li nga bëgg ci réew mi ak li réew mi yaakaar ci yow yàlla bu mu tas yàlla na yàlla dimbali musali ci ndox musali ci pexe seen pexe yi bari na lool pexe yi rëy na bari na lool te kat bu nekk dañuy bàyyi ko yàlla na yàlla dugal foofu xam naa sëñ bi kon man xam naa ci bañ a sànni waaye du bari benn li ci jëkk rek moo di di ko nuyu di nuyu mbooloo mi di nuyu di mbokk yi fi nekk yëpp di seere ñaari baat benn bi jëkk mooy kër gi mu nekk kër la boo xam ne bii Sëriñ Tuubaa ko sant doom borom Daaru Muxti waaw ne ko toog fii fi toog fee la ci kër gi jëkk a nekk kër gi nag yónnee ko Sëriñ Tuubaa waaw ak def na beneen waaw ndax booba benn nit moo ko waxoon ne loolu nag dal na murid waaw danañ liggéeykat lañu ay patriote lañu ñu bëgg seen réew lañ daan ne réew mi ñu nekk nangu naa ngeen wër ko ba mu àggal fu ngeen dem ci biir murid yi muy secteur bu ngeen dem bu ngeen fa demee fekk fa murid yi ñoom ñu nangoo liggéey bu ngeen génnee ci biti fu ngeen dem ñu nangoo liggéey bi te lu ñu am dañ ko indi seen kon ñu bëgg seen réew ba ca des mooy am kilifa daan na itam ku mën a dajale 7 millions nit woo leen ñu ñëw wuy si te doo leen jox paas doo leen jox añ
dañ def ci seen poche boo leen ko laaj ñu jox la ko te du laaj ku ko jox te boo leen woowaatee ñu jël si waat mel num xew nekko Sëñ Tuubaa dama laa ko Chine mënu ko Amérique mënu ko keneen mënu ko boo nit ñi da nga leen jox añ jox leen paas di waxtu boo waxee ñu dont la kon ku am kilifa bu ne woon dajale na woon ne dajale na bari ci démb rek bi sëñ bi laaj 27 milliards naan la 38 milliards fexe nañ ba dajale ko kon man jàpp naa ne bu ñu àndee ak système boobu di dem léegi ñu développé kon nag yow système bi ak sa waxin daa mel ne noo bokk ci noo waaw ñu ci loolu lay dox ci loolu lay dox moo tax ñu gëm ne yow bu la yàlla dimbalee li ñu bëgg ci réew mi xëy na ñu mën ko ci am ndax man mosuma gis benn réew boo xam ne ay nit a ñëw defaral la il faut ñu gëm suñu bopp wéeru ci suñu suuf fii nu toog ci la maam Thierno bi mu fiy ñëw di fi fanaan si mbaaru ngeer lañ ko def mbaaru ngeer mën nañ naan ay gaynde yooyu waaye bukki amoon na jaan amoon na lu ne daj na nit dee na fi ngir mat ngir lu ne daj na ko ñu bari ñu suuleen bi waaye tey ku ñëw dëkk bi da nga xam ne ñoo nañ jàmbaar sëñ Touba bi muy ñëw fii di sanc Touba dégg nga bi ñu koy wër ci biir di gënaan bu mu ne wër ko ba fekk mu toog ci taatu garab fàq ko li ko jullee ko jaamu yàlla ko jaam ba Touba bi ne tey waaye ab tubaab ñëw fa ab naar ñëw fa kenn gasalu ko teen kenn mayu ko dara daa wéeru ci boppam yàlla képp ba fekk ko man loolu gëm naa ne bu nu dellu si waatoon wéeru ci suñu bopp yàlla dana nu dimbali te dana yor avancé bi waaye nag lii ñuy def nii nga xam ne kenn toogul fu ne ña nga fa jëm da ngay boo génnee ci bitti da ngay ruus gis Sénégal yi fu ne ña nga daw jëm kenn xamul kenn ku ne fu ne dóor na ko te am borom ku ba xam-xam waxoon ne nit bu toogul du mën a jàmm te ku joomul yàlla doo dem àcc te Sénégal yi fu ne ña nga ña nga Brésil ña nga Argentine ña nga Chine ña nga Japon fu ne ña nga daw jëm te bëgg teraanga rek a tax te lépp am nañ ko ci réew mi waaye mënuñu ko kon nag yow sa xalaat li fi yàlla def ci koom-koom bu nga ko tegoon ci yoon kenn di génn waaw kon sa xalaat bokk na ak xalaatu Sénégal yu bari waaye nag yàlla mooy dogal noonu ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla def jàmm ci réew mi 43 fi la nekk sëñ moo daa bala ñu nekk fii ñeent fukki at waaw jógee fi Cheikh Moussa mi yàlla na fi yàgg loolu téwér nekk fii kon kër gi këru ñaan kaay ba ca des mooy Senghor bi ñu wut si réew te boobu amaguñ indépendance daa jóge ci Sëriñ Fall ñëw fekk Daaru Rahmaan mu fekk sëñ moo daa bala oto sëñ jaxaat ma la ko abal amul oto saxaar la jële Dakar ñëw Touba ba mu fa jógee sëñ Fall ne demal ci sëñ moo daa bal ko dee nga wax ko tam ñu am mu ñëw fekk ko Daaru Rahmaan bi oto bi di gaare sëñ bi naan loolu de ab oto la xool ko ba xam gumul ñu xool ko ne ko oto Cheikh Fatma day waaye daa mel ni nekku ci sëriñ Cheikh day waaye daa mel ni nekku ci mu wàcc sol ab kiloot ak képp lan loolu ñu daal naka mu agsi jox la ko sëñ bi ne ko yaay kan mu ne ko man Senghor na ko noo san mu ne ko Senghor mu ne ba elsan loo andil ko banque boobu ba ngi dénk yii moo andi ko mu jox ko mu toog ñu nuyoo ba àggal mu ne ko luy see tànk mu ne ko man de tugal laa nekkoon doon ko jàng dama ñibbisi nag bëgg a jot ci réew mi te tubaab bi li ñuy def ci réew mi jaaduwul jëkku ci mbay mi ak ci sonal nit ñi boobu tubaab yi jaar sax dañ koy fàtt jël ngeer jël am ndox sotti fa oto tubaab bi mën faa jaar mu ne ko lépp nag damaa bëgg mu daj wax ci wax ji bare baax sëñ bi ne ko yow de li ngay wax bu fekkee ne nangu da nga jot ci réew nee na mu ne ko nag damaa bëgg daal di jallu ndax damaa am réunion bu ma war a def Ndakaar te bu saxaar gi rawee du ma mën a def sëñ bi ne ba elsan lo jàppal ab jëm andi ab xar am xar mu mag mu andi ba jox ko ko ne ko kon yow gannaaw mën a toog lii mën a añ mu ne ko fu ma koy def fu ma demee du ma ko mën a dimbali ma danga téye ko ndax oto bii suñ jeexam ma ko abal te damay delluwaat te bu ma nee saxaar laa jël su ma demee fu ma ko yóbbu dégg mu dimbali rek mag jox ko téye ko rek joxaat na ko mu delloo ko xar moom noonu keroog bi muy tàggoo fii sëñ bi man maa ngi toog moom bi muy tàggoo si di bàyyi sëriñ ko saas loolu la àndal ñu bari ngi toog mu waxtaan sëñ bi fàttali ko loolu lépp man sama xam ba sëñ bi jóg boo ko gunge mu téye ci mbagg mi ne ko sëñ bi mën a ko du ma fàttee ba may jógee ci sëriñ Fall di jaar ci yow léeg-léeg ci oto yi gàtt yi lay dugg kon tam mag nga côté mi rek doy na dimbali ma nga bàyyi moom mu jógee kooku amoon na këlëre waaw
ba ca des mooy dafa am lu Sëñ Blaat ma sa wax ku nitu àdduna ñu ñetti baat danaa la ko fàttali dama ko ne yow ku bañ Sëñ Tuubaa su ma naa mën a ku ñàkk njëriñ ku soxal mu ne ko ñett yëpp na dinaa la wax loolu mu ne ma ne ko jël nga soxal amul njëriñ ñu nga gaynde bu ñëwoon ci pinc mii ñëppay daw du ko jiitu waaye buñ duggee ci biir kër na ko leer na buñ génnee bu sawee yàlla dana ci ay pexe lañ nekk buñ génnee dana xam ne soxor amul njëriñ kon soxor amul njëriñ maa mu ne ko ku bañ Sëñ Tuubaa bañ Sëñ Tuubaa ñaar dama koy def ki nga xam ne da koo bañ fësal ko moom taal ab bu daw dugg ci biir ñoom ki ko bañ nag te di ko nëbbu mooy naan ko seen tëj bi seen niw ñooy waaw mu ne ko njariñ nag amoo ko neen mu ne waaye ko gis nga dëkk boo gis nit toxal ñàkk njariñ wala ñàkk fa yaakaar moo tax mu dem toxal dëkk boo gis nit jëm yaa am fa njariñ wala mu am fa yaakaar moo tax mu dem nit ñi tox boo amul ci ñoom njariñ yàgg dañ lay baax soo amee ci ñoom njariñ nag te soxoro daañu àndal kon man mii mosuma ko gis waaye lii la daal ci moom dal na ma ci ndax man réew mi dong laa bëgg te damaa mën a wàcc ne référence maanaam jël na manhaj maanaam yoon bu ñu jëloon yoon Sëñ Tuubaa bi léegi réew mi dëgg dañoo wax ne am réew boo ko bëggee développé fat ñu nekk ay baykat ay liggéey waaw ak def na beneen waaw ndax booba benn nit moo ko waxoon ne loolu nag dal na murid waaw danañ liggéeykat lañu ay patriote lañu ñu bëgg seen réew lañ daan ne réew mi ñu nekk nangu naa ngeen wër ko ba mu àggal fu ngeen dem ci biir murid yi muy secteur bu ngeen dem bu ngeen fa demee fekk fa murid yi ñoom ñu nangoo liggéey bu ngeen génnee ci biti fu ngeen dem ñu nangoo liggéey bi te lu ñu am dañ ko indi seen kon ñu bëgg seen réew ba ca des mooy am kilifa daan na itam ku mën a dajale 7 millions nit woo leen ñu ñëw wuy si te doo leen jox paas doo leen jox añ lañ dañ def ci seen poche boo leen ko laaj ñu jox la ko te doo laaj ku ko jox te boo leen woowaatee ñu jël si waat mel num xew ne ko Sëñ Tuubaa dama laa ko Chine mënu ko Amérique mënu ko keneen mënu ko boo nit ñi da nga leen jox añ jox leen paas di waxtu boo waxee ñu tontu la kon ku am kilifa bu ñu woon dajale na woon ne dajale na bari ki démb rek bu sëñ bi laaj 27 milliards naan la 38 milliards fexe nañ ba dajale ko kon man jàpp naa ne bu ñu àndee ak système boobu di dem léegi ñu développé kon nag yow système bi ak sa waxin daa mel ne noo bokk ci noo waaw ñu ci loolu lay dox moo tax ñu gëm ne yow bu la yàlla dimbalee li ñu bëgg ci réew mi xëy na ñu mën ko ci yàlla ndax man mosuma gis benn réew boo xam ne ay nit a ñëw defaral il faut ñu gëm suñu bopp wéeru ci suñu suuf fii nu toog ci la maam Thierno bi mu fiy ñëw di fi fanaan si mbaarum ngeer lañ ko def mbaarum ngeer mën nañ naan ay gaynde yooyu waaye bukki amoon na jaan amoon na lu ne daj na ko nit dee na fi ngir mar ngir lu ne daj na ko ñu bari ñu suuleen bi waaye tey ku ñëw dëkk bi da nga xam ne ñoo lañ jàmbaar Sëñ Tuubaa bi muy ñëw fii di sanc Tuubaa dégg nga bi ñu koy wër ci biir dëgg naa bu mu nekk wër ko ba fekk mu toog ci taatu garab fàq ko di ko jullee ko jaamu yàlla ko jaam ba tubaab bi ne tey waaye ab tubaab ñëw fu ab naar ñëw fu kenn gasalu ko teen kenn mëneelu ko dara daa wéeru ci boppam ak yàlla képp ba fekk ko man loolu gëm naa ne bu nu dil si waatoon wéeru ci suñu bopp yàlla dana nu dimbali te dana yor avance bi waaye nag lii ñuy def nii nga xam ne kenn toogul fu ne ña nga fa jëm da ngay boo génnee ci bitti da ngay rus gis Sénégal yi fu ne ña nga daw jëm kenn xamul kenn ku ne fu ne dóor na ko te am borom ku wax xam-xam waxoon ne nit bu toogul du mën a jàmm te ku joomul yàlla doo dem àcc te Sénégal yi fu ne ña nga ña nga Brésil ña nga Argentine ña nga Chine ña nga Japon fu ne ña nga daw jëm te bëgg teraanga rek a tax te lépp am nañ ko ci réew mi waaye mënuñu ko kon nag yow sa xalaat li fi yàlla def ci koom-koom bu nga ko tegoon ci yoon kenn di génn waaw kon sa xalaat bokk na ak xalaatu Sénégal yu bari waaye nag yàlla mooy dogal noonu ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla def jàmm ci réew mi ñëw ci yu mel ni nga xam ne ak tiis la ñu faral di sopp mbirum politique feeñ ndax
suñu politiciens yi dañu am réputation bu rafet. dañoo jàpp ni fu ñu dem rek essayer ko récupérer wala ko def ko politique. moo tax waaye nag xam nañ it toll nañ foo xam ni. jafe nañu teqali suñu jëmm. buy dox tànku jaamu yàlla. ak suñu jëmm ci wàllu politique. loolu mënatul ne. léeg-léeg julli àjjuma sax dina jafe. ndax dangay dem dugg ci jumaa ja nit ñi bàyyi xutba bi ku nekk bugg a nuyoo wala photo moo tax léeg-léeg baxawam nit waaye loolu yëpp it dafay firnde leen rek mooy yaakaar bu nit ñi am. la du bëgg nañu Ousmane Sonko ci jëmm wala ci waasoom wala ci mel ba déedéet ndax li ci topp yëpp te am cofeel ci ñun defe naa ay at ci gannaaw xamuñu ñu kon du suñu jëmm wala suñu waasoo wala alal gu ñu am wala yu demee lu déedéet mais xalaat yi ñu génne gis-gis bi ñu am loolu la nit ñi bokk ak ñun loolu am xam nañ ko ba tax toog ba ñu ne nitu diine moo këpp kees bi ci réew mi milliards yi ñu wax yëpp doo leen ci dégg te soo duggoon ci àll bi ñetti dëkk yoo romb ñaari dañ leen nitu diine ko fi sañ fii nekk moom doo nga fi ne woon ba tey mu nekk nga dimb kon ñoom ñoo tabax Sénégal donc loolu lu ñu war a déglu la ñu war a boole ci mbir bi la te ni mu ko waxee rek am nañu référence yu doy sëkk keroog dama dem ñu invité ko ci benn cérémonie dédicace su livre Khadim Bamba Ndiaye Bamba Ndiaye lu mu bind ci le modèle économique mouride ñu ci doon waxtaan ñu forcé ma bëgg ma foon jël kàddu sax ñu forcé ma mais dama leen ne Sëriñ Touba du lu mu fenk lu bees moom mu jaddit la woon dafa fekk lu suulu woon nit ñi xawoon a bàyyi lu bëri mu daal koy dekk waaye lu mu andi yëpp dafoo tànkay ci yoon bi alayhi salaam jëlee ko ci alquran kon li ñu war a gën a jàngat ci moom mooy méthodologie surtout naka la def ci contexte boo xam ne contexte bi hostile la woon tubaab bi nekk fi ne tey ma faagaagal ko jafe-jafe yi nekk fépp ñun ñi tey koo ci demoon bindal benn téere fii ak juróomi at boo ma tudd la andil xaaj moom mu mën a bind li mu bind yëpp te jamono jooju amul courant may ñu ko fu mu développé kon ñun méthodologie boobu la ñu war a xalaat te suñu buggee tey rëcc ci noot bi ñu tubaab gi noot bi ñu àdduna noot sax parce que mu njëkk ba tubaab rek la woon waaye tey nit ku naar ak turc ak chinois ñëpp ñu ci yem ñun daal dafa mel ni ñun ñooy ku bëgg a défulé rek ci ñun ngay ñëw suñu bëggee mucc ci loolu il faut ñu dellu si valeur yooyu te loolu dafa laaj ñu xoolaat méthodologie bi jàngale la dimension spirituelle am na ci solo waaye dellu si aussi ci naka la def ba contourner obstacle yooyu ñu ngi wax pexe gi moom mën nañu ñaan waaye léeg-léeg yàlla dina am lu ñu bàyyi suñu bopp ñu war a góorgóorlu tuuti kon loolu tam defe naa ay njàngale yu am solo la yoo xam ne ñu ngi ciy root bu baax ci gëstu saa su ne di ci waxtaan it ñu ngi ci war a waxtaan am na ci solo ka am nañu mbégte bu rëy di teew tey fii di jaale waa kër gi yëpp di jaale waa daara yëpp di jaale suñu xarit suñu rakk say saali parce que lii rek la ñu mën a lante damay wax tey ñun lii ñu sumb ñun doot dafa dépassé cadre parti politique man dama ci am kersa ndax tey balaa muy jóge Ndakaaru tey la ñu lancé li ñu tuddee nemmeeku tuur mais tey soo ñëwee communauté mouride ni communauté mouride gëmee indépendance am ba lu muy def da koy defal boppam noonu lañ ko xalaatee ñun nii dañoo bëgg a dem fu sori te bëgguñu dërëmu lobby wala dërëm bu lewul dugg kon ñun ñi ko gëm nañu xool ku nekk noonu loolu mooy njëriñ bi ñu doon lancé tey te balaa may jóge Dakar daanaka nee nañu atteindre nañu objectif wala jege nañ ko ci loo xam ne militants yi ak militants yi kese ñoo lamb seen poche ngay leen soxla naa 100 millions pour bëgg a def tuuru Sénégal bi yëpp def tournée ñu ne duñ ko jëlee ci kenn duñu ko jox mu jóge bitim réew duñ ko jëlee ci keesu état duñ ko jëlee ci lu lew waaye ñun ñooy lamb ku nekk ku am 1000 francs ba comme 1 million ñu dajale ko pour mën a def li ñuy def loolu bokk na ci exemple bu ñu bëgg a joxe ba ëllëg suñu réew
dañoo ñëw fekk yeneen yu amoon ak yu am tey jii ñu ne nañu boole lépp dajale ko ñu la ñu sëñ Abdou wax nag ndax sëñ Saliou ngay defe naa miinante wuñu ko waaye wax nañ ma taxawaayu trop ci biir ak seen ñaan mooy yéen ñi di sëñ si donc di ñaan saa su ne mu leen ñu fàtte ñu ñaanal parce que ñun ah jàmm bu ne am nga sañ-sañ taalal sa loxo ñaan sa borom waaye comme dañoo xaw a doy waar nag ñun léeg-léeg ñu ñaan ba pare ne ah dañuy essayer rek mais comme suñuy mbir leerul daal mën nañu fi waaye yéen ñii di suñuy sëriñ gën ñoo féete foofu moom ñu ngi leen di sàkku sëriñ jërëjëf jërëjëf. nekk ci 10 heures léegi 30 minutes.